jaamu yàlla mbokki téléspectateurs yu Promo Média ñu ngi leen di nuyu di leen di ziare di am mbégte saa su nekk di leen fekk seen i biiri kër fekk si leen aussi seen i bërëbu liggéeyukaay ci jotaay bi ma diggante ak yéen mooy di waxtaan ci lépp rek lu nga xamante ni nii luy doxal suñu am réew la bu nee am réew dafay dépendre ca kër ga nga juddoo ak koñ ba nga màggee ba ca réew ma nga màggee comme ni ñu koy waxee rek li nekk cellule de base du société moom moo nekk la famille ñun ñëpp ci kër la ñu génne defar kër yi defar gox yi defar koñ yi waaye tam su boobaa bu ko kenn defee rek day mel ni que réew mi yëpp rek mooy daal di jàkk des mots et des mots avec DJ Mo saa su nekk ñu am ay gan di waxtaan ci li nga xamante ni moo ñu soxal ci Mbour ngir mu mën a jëm ca kanam tey jii nag ñu am mbégte dalal suñu mag suñu xarit di monsieur Dame Seck nekk inspecteur de l'éducation nationale waaye tam nekk candidat à la mairie de Mbour nekk doomu Mbour ñu fas yéene waxtaan ci les mots de Mbour pour enfin trouver des solutions ginnaaw ba nga xamante ni nii mi ngi daagaan wala bokk di sàkku li nga xamante ni rek moom mooy kaddu askan bi ngir ñu mën koo jox Mbour mu mën a joxe li nga xamante ni moom mooy ay yéeneem su boobaa dañ ciy fas yéene waxtaan ci diiru benn waxtu bala ñuy def dara rek dañ koy daal di bàyyi mu daal di nuyoo monsieur Dame Seck ñu ngi lay nuyu di la dalal ci Promo Média. waaleykum salaam DJ Mo ñu ngi lay sant di la gërëm di kontaan lool ci invitation bi di nuyu sa mbokki téléspectateurs yëpp ñi nga xam ne ñu ngi lay suivre en ligne ak ñi nga xam ne ñu ngi lay suivre comme auditeur jërëjëf. ñu jaajëfal ko bu baax a baax monsieur Dame Seck di rappeler rek ni que inspecteur de l'éducation nationale comme ni ma koy waxoon léegi ci ndorteel bi doomi Mbour la waaye itam nekk ku nga xamante ni nii lay jëmale kanam Mbour yàgg na ko soxal ba tax tey jii mu bokk ci ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo bëgg a jiite dëkk bi nekk ca mairie bi des mots et des mots avec DJ Mo la ñu wax ci Mbour la ñu nekk. dañoo am yéenew di jéem a fexe génne lan moo nekk les mots de Mbour te su ma doon laaj tey jii depuis nga juddoo Mbour màgge Mbour jànge Mbour suñu borom defal la sa lépp nekk Mbour lan nga fi gis ni moom moo fi nekk les mots ba war a mën a tax nga war a yaakaar ni que solution bi mi ngi ci yow ba tax nga war a mën a bëgg demander mairie bi. jërëjëf DJ Mo xëy na yaa ngi wax mot MAUX. waay maanaam fuy metti ci Mbour. fuy metti ci Mbour. question boobu nag moom bu ma fi nekkee di lim moom mën na jël émission bi yëpp ndax Mbour foo làmb day metti yaramu màggat la daal. non gone gu ndaw la sax mais dañ ko gaañ. dañ ko gaañ. waaw dafa blessé. Mbour xale la du màgget ndax dafa am dynamisme am potentialité mais dañ ko yàgg a dóor. waaw fu ne lañ ko jam daal muy nàcc muy joxe deretam rek di saigner. ñeneen ñi di dundee te moom kenn saafaraloo ko kenn faju ko mu mel ni rek nag woo xam ne dafa am ay doom ñu jël doom ya jariñoo jël soow ma di jariñoo te xont ma du doy loolu moo nekk tey ji Mbour bu fekkee mën naa ko misaal Mbour nekk ab yalwaankat boo xam ne dafa toog ci montagne boo xam ne lépp or la Mbour nekk dëkk boo xam ne dafa war a dabe ci fànn bu nekk les mots de Mbour tey boo jëlee ci wàllu domaine maanaam dëkkuwaay nga xam ne compétence transférée la li ñuy wax ay kër maanaam ñu ne maire may ma kër wala daggal ma fenn périmètre communal bi jeex na te loolu jaaduwul ndax ni ñu Malicounda wëre moom dafa jéggi dayoo te lu aberrant la man xaw ma ko doon def ak lu mu si jublu waaye bu xam-xamam bëree it néew na bu xam-xamam bëree it xam naa ni daal moom daal yéeme na waaw 22 villages nga jël dagg ko mu wër commune bu mel ni Mbour boo xësee génn fi ñuy wax abattoir yaa ngi Malicounda bu dee ci route de Kaolack boo xësee romb station bi yaa ngi Malicounda bu fekkee ci booru Saly daanaka boo rombee Metsef yaa ngi Malicounda mu nekk lu doy waar donc loolu mooy premier mettitu Mbour leneen li muy ci wàllu éducation Mbour nekk dëkk boo xam ne ba ay année 90 daanaka si dëkk yi ñu wër yëpp ku ma sa am BFM wala nga am entrée en sixième fii ngay jàngisee donc 16 collectivités yi ñu 15 yi ñu wër yëpp 84 85 ñun bi ñu nekk xale ñoom ñëpp fii lañ daan jàngisee ñu dem ba Mbour daanaka benn lycée bu mag bu ñu mën a tudd moo fi ne donte am na lycée bu bees am na aussi ay CM yoo xam ne transformé leen def leen lycée mais bâtiment central boobu fi mu ne
na mu délabré ak ni mu màggete jéggi na dayoo muy deuxième chose ci wàllu sport dëkk boo xam ne population yi ak jeunesse bi ni ñu bëggee sport ñëpp xam nañ ko da ngay xool suñu stade bi di Caroline Faye nga xam ne daanaka fi ñuy woowee Mongo moo rek daanaka def na ñetti téeméeri tooguwaay ñenn ñi sax ñu ngi naan 2000 places assises boo ko boolee tribune bu ndaw bële lu mu gàtt gàtt war na mën a def 5000 places mais boo fa tëggee rakkaaju coose wala tefes Demba Diop mu fees waaw dëkk bu mel noonu wax dëgg yàlla am stade bu toll nii daanaka ëpp na 25 hectares bu événement bu mag amee Sénégal moo xam Jeux olympiques yi ñuy waajal la moo xam leneen la ña koy jongante Mbour la ñuy fanaan bu ñu xëyee fubali Thiès wala fanaan Mbour bu ñu xëyee fubali Ndakaaru muy beneen métit ak beneen aberration ñu nekk à 15 minutes de l'aéroport international nekk à 25 minutes de la capitale autoroute bi traversé ñu am ay daluwaay yu ñu mën a dalal sportif yi am aéroport bi am public sportif bi am climat bi tey Sénégal waroon na fii ñu toll tey stade bee ñu tabax Diamniadio muy stade du Sénégal fenn gënu koon a yàlla lu dul Mbour muy beneen métit bi mooy budget communal ndax ba mairie bi dee mairie ba tey Mbour mësul dépassé ñaari milliards muy du doy waar waaw même bu fekkee ñu ngi koy projeté sax si yi mujj nii mais pour ñu recouvrer ko pour mu daje fa moom yéeme na ci dëkk boo xam ne mën na def juróomi milliards yu gaaw a gaaw loo xam ne sans fonds de concours sans fonds de dotation li ci des mooy li ñuy wax wàllu administratif maanaam boo soxlaa permis boo soxlaa visite technique boo soxlaa nangam et cetera beneen bi muy santé ak jumtukaay yi war a dem ci centre de santé yi parce que loolu tamit compétence transférée la parce que mairie moo ko war di équipé dëkk la boo xam ne boo fi feebaree ak ndóol gi fi mu fi toll da ngay tànn ma lekk wala ma faju foofu la population yi toll saa da ngay yor ñaari junni wala nga yor junni sa bëñ di metti sa njaboot taxaw war a lekk ngay hésiter ma lekk ko wala ma fajoo ko muy beneen mettit leneen li muy tumuranke ay kilifa yoo xam ne dañuy taxaw pour xeexal Mbour tey bu fekkee am nañ ko fii ci Mbour sama loxo bi boo leen doon wàññi du jeex matuñu juróom ñoo xam dañuy taxaw Mbour jaral leen seen poste jaral leen seen lépp ñu sañ a taxaw jàkkaarloo ak kilifa gi muy président de la république wala ak état bi xamal ko ne ko Mbour nangam ak nangam sooxe na fi te ña ngi koy jox gënuñu ko yelloo fi ne nii programmé nañ réfectionné yeneen stade du ma tudd dëkk yi ndax Sénégal la waaye kenn gënuñu see yàlla jumaa ji muy suñu jumaa ñu yëpp ñu bokk bi mu daanoog léegi ëpp na fukki at c'est at yi moo gaaw ba doo jàpp ne sax mat na fukki at ak ñaar pourtant réfectionné nañ fi Pikine defar fi Géejawaay defar fi feneen ak feneen te kenn si ñoom gënuñoo yàlla ñoo leen gën a yàggale ñoo leen njëkk a daanule ñoo leen ëppale ay population te li fi président di am fii bu ñuy fal président waxuma bii fi nekk rek amul kenn ku ñuy ëppale en tant que commune bi mujje te mujjewul sax damay bañ a wax émission bi yëpp parce que wax naa la ko mooy fépp foo ko tànn rek mu ci wàllu population mu ci wàllu économie mu ci wàllu ressources humaines boo nee Ndakaaru Mbour nga ciy teg ñun ñooy deuxième agglomération boo jëlee Pikine ak Guédiawaye boole ko ci Ndakaaru génne Mbàkke ak Touba xam ne foofu programme spécial moo fa am maanaam bu Ndakaaru weesoo Mbour moo si topp ba nuppi kenn gestuwuñu kon féppay metti comme ni nga ko waxee du mag moo xamante ni yaram ma féppay metti naturellement ndax ku nekk mag rek feebar di la gën a si mais ndaw lu am wér ñu di ko dundee te duñ ko dundal noonu laa déggee nga doore ko ci li nga xamante ni mooy wàllu domaine yàlla dogal nga doon doomu Mbour suñu borom may la vision nga dem ba gis ni kat vision bi nga am nii ba lay gën a am njariñ nga mën a pare pour jéem a fexe am benn responsabilité comme maire ci dëkk bi pour man pare pour compétence transfert yooyu yëpp nga mën ci dara ci wàllu domaine ci sa programme lan nga doon proposé. li ñuy proposé mooy ku ne xam na ne Sali Carrefour moom ci Mbour la bokk. combat bi njëkk mooy jël Sali Carrefour boole ko Mbour ndax ñi fa dëkk yëpp waa Mbour lañ. Sali Carrefour tey bu ñu dee 195 yi Mbour lañ dëkk
kon moom quartier Mbour la nga jël yoonu Kaolack bi fi ñuy wax Salidouté ba Kër Balla war naa mën a bokk Mbour loolu mooy le premier combat au niveau du domaine c'est-à-dire xeex def plaidoyer parce que texte bi même bu la ko mayul sax mën nga def plaidoyer waxtaan indi élément technique ba état central xam ne lii Dame Seck di wax kat moom lu jaadu la. en tant que maire lan mooy jumtukaay yi nga xamante ni moo doon tax ba loolu mën a nekk lu yomb. da ngay nekk ak say service technique waxtaane ko parce que yéen ñëpp gis ngeen ni boo rombee croisement Saly ba ngay dugg Gandigaal doo yëg ni sax ne génn nga Mbour. kon Mbour la bokk boo jëlee côté Kaolack bi booy génn Kër Balla gis nga léegi autoroute bi ni mu ko cerclé boo xoolee rond point bi foofu la ñuy defal tableau Mbour defal la fii Mbour sud fii ñu ne Mbour centre kon découpage bi si boppam boole na ko Mbour xam nga état dafa raw suñuy autorité ñun kilifa yi ñuy am Mbour dañuy nekk en retard population yi dañ leen di raw état bi raw leen état day génne mbir di ci liggéey élément yëpp génn ñu tracer le triangle Dakar Thiès Mbour ñu am le Grand Dakar et le Grand Mbour quand on parle du Grand Mbour c'est toute l'agglomération mais commune bi yow da nga koy capter mais dañuy toog ne yàcc ne yasar duñ ci waxtaan foofu laa jëm si woon loolu yëpp Mbour am ko ci potentialité te ba léegi nii Mbour mënagul am lu tax mu war a mën a mériter position bi nga xam moom la am sur le plan économique ak sur le plan démographique sur le plan ci fànn yëpp li nga xamante ni moom la Mbour di représenter le fait que mënagul lu am lu méngoo ak loolu problème mu dirigeant la su ma la déggee. waaw ñaari problème la. mais lépp si day dellu fa si dirigeant bi. ndax xam-xam la ak fulla ak fayda. ba mu ne ñu fi nekk amuñu xam-xam loolu yebaate lay doon. waaye taxawaay bi fit wi ak fulla bi ak fayda bi moom des na. pour wax ne Malicounda gii nii Moore Mbour jaaduwul est-ce que dégg nga ku ko daan wax sax mais lu ñu war di wax la moom mi yor Malicounda sax xam na ne doy na waar parce que jóge Nianing jéggi ñu traversé ñu pour wuti kayit fële sa Malicounda même le découpage n'est pas cohérent comme nag Mbour étouffe te ñoom ñooñu ñëpp ku ci génn ci biti bu la laajee foo dëkk Mbour ngay wax kon nag nañ jox Mbour li mu yellool Mbour mooy locomotive bi moo ko mës a doon tey jii la ñu mën a toog ba suñu kilifa yi yaacaaral ba ñu wër tàmbali sax di ñu dab benn centre de vote Mbour rek dëkk yi ñu wër yëpp laa la wax de ñoom ñëpp sans exception à part peut-être un peu sur Sindia et sur Diass suñu benn centre rek dafay méngoog lay voté si dëkk yooyu yëpp kon du benn bu fekkee ne sax dañ ko séddale au prorata de la population li Mbour am yellul par rapport ak li nekk fële. dëgg la li Mbour am yellul ak la nekk fële problème mu su ma déggee mu mel ni que taxawaay la comme ni ma ko waxee fulla la li ki des moom mooy aussi xam-xam ak xarañte te loolu bokk na ci li tax mu nekk doomu Mbour te jàpp ni que kenn gënu koo yeey ci war a mën a pare pour taxaw fa nga xamante ni fulla ca vision bi ak xam-xam bi dina mën a pare pour indi loolu ci jafe-jafe ci wàllu domaine ci diwaanu Mbour comme ni nga ko waxee woon léegi du jëm ci wàllu santé wér-gi-yaram loolu tam bokk na ci li nga xamante ni gis nga ni que méttiti Mbour foofu la li nga ci gis wax nga ko léegi nii mais lan nga doon proposé ci sa programme. programme bi li si njëkk mooy d'abord informatiser li ñuy wax fichier des naissances maanaam képp koo xam ne yaa ngi Mbour di am doom ak foo ko mën a amee centre de santé boo ko mën a amee balaa sa doom a génn foofu sa kayitu juddu génn c'est-à-dire au niveau de la santé certes maa ngi gis ne mairie informatisé nañ mais une chose mooy nga informatiser une autre mooy nga mettre ko en réseau ba nga xam ne ordinateur bu ci ne dafay connecté wu avec le serveur central de la mairie waaw ka nga juddoo Grand Mbour ka nga juddoo Tefes ka nga juddoo Médine wala Liberté wala fële sa El Hadj Gningue Samb foo ci mën a nekk rek il y a un officier d'état civil détaché ci gox boobu xam ne xale fay juddoo dañuy am kayit muy benn ñaareel bi mooy propreté parce que sama programme vision bi li si jiitu mooy une ville propre moo jiitu dans la vision donc et ça c'est des mesures réalistes et réalisables centre de santé yi